asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen ñi nekk ci Hurrasul Irada yëpp ñoo ngi leen di nuyu indil leen benn tanbi ak irshad xëy na nag dañoo nekk ci waajtaayu mbir yooyu ñuy woote moo taxoon ñu xaw di déplacé waaye ñëwaat nañ léegi ñi ngi leen di nuyu di laaj seen jàmm ak seen jàmmi yaram di nuyu mboolem ñi nekk ci Hurrasul Irada ñaareel bi di nuyu mboolem ñi nekk ci soppe Serigne Touba yi Serigne Touba loo jiite di nuyu Mam Dam Alul Bayti tey nuyu ñuy déglu ci Alul Bayti ñëpp di leen xamal ne lii tanbi la ak irshad boo xam ne dañ koy sukkandikoo ci waxi sunu benn mbokkam taalibe mu ñuy wax Mam Balla Njoon Mam Balla dafa am laaj yuñ ko laajoon ci rajo boo xam ne suñu génn kilifa moo ko moom muy Cheikh Alioune jëm ci wàllu ñoo xam ne nee nañ dañuy laaj or dañoo bëgg a bind Ahmadou Mokhniyan te dañ koy bind ci or Mam Balla nag lam ci wax doy na waaye nag man damay wax ne ànd naa ca la mu wax te it maa nga cay feddali sama ànd ndax daanaa wax ne nañu bàyyi di dem ci sëriñ bi di ko laaj ndigal loo xam ne noo ko waxtaane ba noppi nu nuru noo xam dara waru noo man dara lu dul jëf ndigalal sëriñ bi bàyyi tere sëriñ bi sas wiñ ñu daggal ci tool bi la ñuy béy waaye waru ñoo ŋàbb nag ay suñuy gopp di sas suñu bopp ka sas suñuy moroom ay sas yi dul jeex dem ci sëriñ bi naan ko fii lañ bëgg a gonte tey fee la ñuy xëy suba dañuy béy lii fii dañuy dugg fii loolu waruñu ko def yoonu murit du tool boo xam ne bii jëwriñ ci day toog ci biir tool bi ba noppi dongo yi taalibe yi surge yi ne ci tool bi di dogal ak dindi wax nañ leen ba tàyyi ne leen bàyyi leen dajaloo fa Ndakaaru def seeni diil ba noppi dem Touba di ko laaji sëriñ bi ndigal bala ñoo sori nag dañuy déglu Mam Balla ba noppi. Sëñ Touba musta gannaaw alxuraan ci dara kon alxuraan gi ndigalal sëñ Muntaxa mooy alxuraan gi mooy jiitu ñu tekkee xasida leneen loo fi dégg nag kala koy wax waxul dëgg ab tappalekat la rek di wut lu mu dunde waaye sëñ wax sëñ bi woowut kenn daa joxe ndigal am na ay nit nag yoo xam ne ñi ngi woote ci rajo yi ak télévision yi bay àgg sax ci wax ne am na xasida gu ñu wax Ahmadou Mokhniyan dañ koy bind ci or sëñ Muntaxa digliwu ko ku leen jox sa or seeni jongama kopp lañ koy neexale waxuñu tëgg dégg naa it ñuy wax naan or sëñ Tuubaa moom seen or sëñ Tuubaa moomu seen or bi yéen ko moom nit mënta rab bi njàmbe di soqi gannaaw ne ci gerte gi ba xëy jënd oram di ko suturloo buy dem di ko takk bu soxlaa di fekke soxlaam sëñ Tuubaa moomu ko yéen ko moom nañ bàyyi yooyu dañ leen di nax rek li ñuy wax waxuñu dëgg sëñ Muntaxa néewul kenn nañ joxe ay or ñu bind ab xasida ñu bind xasida or wax jooju ñuy wax man gis naa foofu sëñ Tuubaa na ko sëñ Tuubaa waxee histoire la rek bu ñuy netti du mbind moo xam ne dañ lay wax ne da sëñ Tuubaa fii la wax ne xasida gi nañ ko binde or bu ko fekkoon noonu rek ay xalifaam def ko ñi ko fi jiit da dal sëñ Mudu Saabale day fekk nag buñ wootee yoon bi buñ ci wootee day am ñu cay porox ndoll ay dóorkat ay nafiq yoo xam ne dañuy bëgg jaar ci loolu di ca dund di dem ci ay télévision ci rajo di débat yi wax ne dañuy bind ak xasida or waxuñu dëgg sëñ Muntaxa wootewu ko ay naxikat képp lañ maa ko wax waxu ko sëñ Muntaxa digliwut kenn xasida ñuy dajale jigéen ràbb say njàmpe soqi say ganaar di xolli sa gerte ba dajale sa or ñaan la sa or bi sëñ Tuubaa ko moom bu moom sëñ Tuubaa moomu seen or bi yéen ko moom jigéen dagan na ci moom mu am oram di ko taaroo waaye def ko ndencam bu soxlaa di jaar ku ci joxe sa or jongama rek lañ koy neexale waaye duñ ko bind duñ ko dañ wax loolu moom na leer yoon ni nag daa bari ay tappalekat yoo xam ne yi ñu wax dañuy wax luñ dund rek la ñuy wër waaye ku leen jox sa xaalis mbaa nga jox leen sa or da ngay perte joxo ko sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa laaju ko sëñ Muntaxa laaju ko sëñ Muntaxa daara lay tabax ak université lay tabax ku am loo cay def demal def ko ca jéem daara ñor na la jéem xam-xam ñor na la jéem bëggu sëñ Tuubaa ñor na la waaye bindulu ay xasiday or na leer
maanaam na ko murit yëpp bàyyi xel ku ko dégg na ko jot li moroom sëñ Muntaxa digliwu ko. ku ko dégg na ko jot li moroom ma sëriñ Muntaxa diglewu ko. wax ji sax ëpp na noonu, ëpp na loolu, maanaam wax ji mu wax ëpp na loolu, waaye foofu la ñuy yemale wax ji ngeen xam fa wax ja jëm jépp. nu di leen fàttali nag loo xam ne masoon nañ leen ko fa wax, masoon nañ leen ko fee wax ca jamono ju njëkk, ca boobaak léegi ëpp na 2 at. daanaka ñun suñuy wax day yàgg rek, waaye boo deltoo ginnaaw di nga ne lii Cheikh day wax nii tey mooy li mu doon wax ca waxtu sàngam ci at sàngam nangam nangam la mu doon wax moo nekk nii. dama leen a waxoon ne nun murit yi nañu moytandikoo yor jikkoy banu Israil, ndax banu Israil dañu daan dem di laajal seen bopp ndigal loo xam ne kenn santu leen ko. bokk na ca ndigal la ñu daan laajte kenn santu leen ko, ba ñu duggee ci baaru géej ga ba génn seen tànk yi wowagut ñu gis ñi jaamu ay xirim, dañ ne Musaa ij'al lanaa, utal lu yàlla nu di ko jaamu comme nii nga xamee ne ñi am nañu yàlla ju ñuy jaamu. kan moo leen ko sant? ndax wayu def caa wàcc, ndax yàlla def caa addu, ndax Musaa da caa addu, lu teewoon ñu téye seen làmmeñ yi ca loola soba leen ko yóbbee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne innama ahlaka man kaana qablakum kasratu masailihim wa ixtilaafuhum ala anbiyaihim. li alakoon gaa yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon dañoo bari woon laaj ay ndigal yu dul jeex ak di juyoo ak ña nga xam ne ñoom ñooy ña leen jiite woon. xalifa bi Sëriñ Tuubaa su toogee ci jal bi def ab plan ba eggal, wone ne fii laa bëgg a jaar, lii laa bëgg a liggéey, lii laa bëgg a liggéey, lii laa bëgg a liggéey. moo yow murit su fekkee am nga looy joxe doo dem rek ne ko am sëñ bi def ko ci liggéey bi, waaye sëñ bi day tracé projet am, ngeen tracé seen projet bopp. sharaa lakum mooy maye tuuba lahum, waaye at tashriu li anfusikum du leen may tuuba mun ta rek. sharaa lakum du ngeen dégloo, yéen war leen di tëral benn projet, dañ leen di tëral ay projet, wala lañ leen waxoon ëpp na 2 at ba léegi gëmagu leen ko. sharaa lakum bu fekkee jàng ngeen, déglu leen doomi sëñ Tuubaa yi, déglu xalifa sëñ Tuubaa bii, déglu ko ci programme am bi mu war a liggéey, lu waay am def ko ca, te bàyyi seen programme yi naq sa xanda ngi ndaw ndawaan yi ngeen di tegale di ko tegale di diil di ko tegale, bàyyi leen ko. bu fekkee Ahmadu Muxli yéen dañ ko war a bind ci or, xëy na waxtam jotagul, wala yéen a gën a xam xalifa bi lu mu war a def, wala xalaafa gi léegi ak mbokk laa toola ku nekk da ngay indi say xalaat. nii ngeen di def seen bàyyee daawuñu ko def. ba yonent yàlla Muhammad ne inna allaha kataba alaykumul hajja fa ajju, dafa am ko ne akullu aamin ya rasulallah, mu ne tekk. akullu aamin ya, mu ne tekk. akullu aamin, mu ne tekk. ba yàgg yonent bi ne ko law xultu naam la wajaba, su ma noonu waaw rek dina war, te su waree du ngeen ko man. jàpp leen ci ma leen sant, te bàyyi li ma leen tere, te bàyyi bari laaj. innama ahlaka man kaana qablakum kët kasratu masailihim wa ixtilaafuhum ala anbiyaihim. ña fi jiitu woon bari laaj ak worom ndigal moo leen yóbbee la ñu nekke woon. dafa am misaal mu ma leen di jox te di leen ko jox ci banu Israil. yàlla dafa wax ne wa is waa'adna Musa 40 laylatan summa ittaqastumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun
summa afawna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun wa iz atayna Musa alkitaba walfurqana la'allakum tahtadun wa iz qala Musa liqawmihi ya qawmi innakum zalamtum anfusakum bittiqasikum al-ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khayrun lakum 'inda bari'ikum fataba 'alaykum innahu huwa at-tawwabur rahim wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara la jaratan faqasatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun thumma ba'athnakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkurun wa ghalalna 'alaykum al-ghamama wa anzalna 'alaykum al-manna was-salwa kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun wa iz qulna udkhulu ati al-qaryata fakulu min haythu shi'tum ragadan wadkhulu al-baba sujjadan wa qulu ittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin fabaddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum fanzalna ala alladhina zalamu rijzan min as-sama'i bima kanu yafsuqun wa istasqa Musa liqawmihi faqulna idrib bi'asaka al-hajara fanfajarat minhu isnata asra aynan qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillahi wa la ta'thaw fil ardi mufsidin wa qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha qala atastabdiluna alladhi wa'adna billadhi huwa khayrun min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha qala atastabdiluna alladhi wa'adna billadhi huwa khayrun ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum wa duribat alayhim adh-dhillatu wal maskanatu wa ba'u bighadabin min Allahi dhalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allahi wa yaqtuluna an-nabiyina bi ghayri haqqi dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun innal ladhina amanu wal ladhina adu wan nasara wasabi'ina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun wa iz akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma ataynakum biquwwatin waskuru ma fihi la'allakum tattaqun thumma tawallaytum min ba'di dhalika falawla fadlullahi 'alaykum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلنا نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين وإذ قال موسى لقومه إن لا يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تضر الناظرين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة شابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الأرض مسلمة لا شية فيها قالوا الآن جئت بالحق فسبؤوها وما كادوا يفعلون wax dafa war a am dalil te day tungoom séeréen dama leen a wax ne du jaadu ci taalibe mu jox sëriñ ba ay ndigal banu Israil loolu moo leen alakoon banu Israil yàlla nettali na mboolem fi nga xam ne fi la jaar ak ñoom ba nettali ba nga xamee ne yàlla dafa digge ak Musa mu war a dugg xalwa ñeent fukki fan
foofu def te laajoo ndigal la njëkk a def loolu la banu Israël njëkk a def te laajoo ndigal waaye nag bañ ca eggalee ñu jox leen ndigal loolu dañ ko wëlbati jox ci nag ki leen doon digal ay ndigal yi dul jeex door koo def te balañ koy laata def nee nañ ko siiw xoolal wa iz wa'adna Musa 40 laylatan ñeent fukki fan la doon dugg xalwa summa taqastumul ijla min ba'dihi xam nga dañ koo dem dul seen di ko jaamu te laaj ñu ndigal ñàkk a laaj ndigal ak joxe ndigal ab taalibe du ko def mbaa mu dem ci alkande waaye bañ ko defee nag te laaju ñu Musa itam yàlla daf leen a jéggal xamal Musa ne ko sa gaay yi day danoo juum na nga leen wax nag ne tooñ nañ seen bopp jox nañ la ab téere boo xamee nag buñ ci jàppee danañ xam dëgg te danañ jub Musa ne leen sama gaañ yi tooñ ngeen seen bopp de tellu leen ci seen borom tere seen bakkan faqtilu anfusakum googu moo jihaadu nafsi yi doonte ñoom ñenn ña ñoo bëggoon a rey ña ca des waaye faqtilu anfusakum googu moo jihaadu nafsi yi ndax saalikum xayrul lakum inda baarikum xeex ak sa bakkan moo gën a rëy fa yàlla suñ borom fa taaba aleykum te xeex ak sa bakkan ay maye njëgalal yàlla damay wax ci tasawuf nag ngeen déglu ma léegi def nañu lu leen ni Musaa digalul mooy utas ca lu di ko jaamu ñu ne ci loolu la ñuy yem ñii tàmbali di dànga santeeg Musaa lan nu'mina laka hatta nara Allaaha jahratan gëmunu la bala nu laa gëm dañoo gis yàlla jahran foofa xëccoo ak sa kilifa moo fa génn waaye moo taxit dee dekki fekk na leen ca loola jàll ñi dem ba ci aaya juróom fukk ba ak juróom ñett ndigal dellu wàcc foofa wa iz qulnaa udxulu haadihi l-qaryata fakulu min haysu shi'tum ragadan wadxulul baaba sujjadan wa qulu hittatun naghfir lakum xataayaakum wa sanazidul muhsinin foofu ndigal fi dikk yàlla ne leen dem leen ba Iliya wala dem leen ba baytul muqaddas te bu ngeen dee dem na ngeen dugg ci sujjóot muy sëggal seen bopp te ngeen jéggulu seen i bàkkaar bañ demee dañoo woon nga dëkk ba ginnaaw juutu ko door fa dugg fa badala alladina zalamu qawlan xayra allati qila lahum bañ leen ne ittatun ngeen di wax mu di ak njéggalit hintatun lañ wax te moo di peppam bësi kon foofu yàlla da leen fay jox ndigal ñu dem ca ndigal la waaye falsifié ndigal la defee ko lu mu leen waxul ndax am dem nañu waaye bañ demee sujjootuñu comme lu mu leen wax ba mu demee waxuñu ittatun hintatun la ñu wax wëlbatiku woon gannaaw dëkk pour buntu dëkk ba sa gujuuti waa dëkk ba dootu caa dugg kon fa baddala kon sëriñ bi jox la ndigal nga dem def tabdiilul amri gi feeñ na foofu wa istisqa Musa li qawmihi fa qulna idrib bi asaaka al-hajara Musa ba waa dëkkam bëggee nandulu mu dóor doj wa def fukki bët ak ñaar askan wu ci nekk ñu leen sa bët a ngoog dañ caa yem teelu murit du ay kër la ak i seex ak i kilifa léegi gars yi dañuy dajaloo fa Ndakaaru xam ne ñun ëpp nañ isnata asra masraban jooju muy wax ñu daje fa Ndakaaru dajaloo foofa kenn ku ne am nga kër goo bokk am nga jëwriñ am nga ko sa baay doon topp nga fi tër ci ku boole sa mbooloo dem directement ca xalif ca Moussa maanaam dem ca Moussa ne ko nangam la ñuy def lu tax doo yem ci kuréel bañ la boole fukki naanu yooyu ak ñaar Moussa ko am waaye xeetu Muhammad bu leen neexee am ñaari junni naanu mbaalu ko ëpp ndax Muhammad du Moussa te Moussa du Muhammad waxuma zahir de ca biir laay wax defatuñ ko xat alima kullu unaasin mashrabuhum
bi bi Sëriñ Tuubaa di jóge qad alima kullu unaasin mashrabuhum waaye Ibra ci kanam tuuti nga woote ci kanam tuuti nga woote bi fi Sëriñ Tuubaa di jógee qad alima kullu unaasin mashrabuhum moo fi nekkoon léegi nag ixtilaatul masharib moo fi ne fu gaa yi dajee ci Ndakaaru rek benn yambar jóge fële daan ne leen def nangam ak nangam dem ci suñ bi ne ko nii lañ bëgg a def te kat boo demee Daaru Xuddus lay bokk te ñu Muhammadul Muxtaar nga fa Daaru Xuddus te demu ca mbaa boo demee Guy Mbind lay bokk wala boo demee Kër Sa Isaa Jenn lay bokk dem fa Ndakaaru fàtte fa la boole woon mu di sab naanu dajaloo fa di dajaloo dem ca xalifa ba naan ko lii lañ bëgg laa lañ bëgg loolu wax ni leen ba tey bàyyi leen ko waaye mu kenn mu leen ko tax a bàyyi loo ba léegi Moussa tàggoogut ak gaayam ya tàggoowuñu ak tiiñal ga lan nasbira ala taamin waahidin yàlla danaan indi gëmmeel ak ndëyoor bëggatuñ ko waaw lan nasbira ala taamin waahidin yaa déet fad'u lana rabbaka yuxrij lana ndigal dikk na léegi taalibe yaa nga turle nag di jox sëriñ ba ndigal fad'u lana rabbaka yuxrij lana mimma tunbitul ard ndigal dikk na wool yàlla mu saxalal nu mu génneel lu ci li nga xam ne moom la suuf si di sax ndigal dinañu xaaj ko ndigal yu bari min baqliha na saxal baxlu ndigal a ngoog wa xisaa'iha ndigal a ngoog wa foomiha ndigal a ngoog wa adasiha ndigal a ngoog wa basaliha ndigal a ngoog mu tolloog juróomi ponk l'islam buñ ci boolee nag fad'u lana rabbaka muy juróom benn ponk liimaan juróom benn ndigal la ñuy yëkkati xar ko juróomi ndigal lépp donga bay digal sëriñ bi wool yàlla ndigal la saxalal nu ci biir suuf ndigal la baqleha saxal baqlu ndigal la saxal xisaa e ndigal la foomi a ndigal la adasi a ndigal la basale a ndigal la léegi Moussa di dongo bi gaa yi ñoo di sëriñ bi ndax ñoom jox nañ ko ndigal loo xam ne lii lu jafe la moo daan joxe ndigal joxeetul ndigal dañ doon danga sante ak moom léegi bàyyi nañ danga sante ba léegi ñooy joxe ndigal yàlla ne leen atastabdiluuna alladi huwa adna billati huwa xayrun habitu misran fa inna lakum ma sa'altum habitu misran ndigal a ngoog fa inna lakum ma sa'altum waaye bañ demee ca abtu misra defuñu lañ santaane ndax boo demee ba ca kanam ba fa muy waxee ne inna alladina amanu walladina aadu wa nasara wa sabiina man amana billahi wal akhiri wa amila salihan falahum ajrun inda rabbihim wala khawfun wala hum yahzanun wa iz akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur khudhu ma ataynakum bi quwwatin waskuru ma fihi la'allakum tashkurun summa tawallaytum min ba'di dhalika falawla fadlu alaykum wa rahmatullahi kuntum minal khasirin wa laqad alimtum alladhina i'tadaw minkum fi sabti fa qulna kuntum minal khasirin foofu yëpp ay teggi ndigali yàlla kese moom la fi yàlla nettali ci lim santoon waa banu Israil fa ja'alna anakaala lima bayna yadayha wa ma xalfaha wa maw'izatan lil muttaqin foofu yëpp ngay gis teggi ay ndigal ak tegandaay alkande la fi yàlla di nettali wa iz qaala Musa li qawmihi nag inna Allaha ya'murukum an tasba'u baqara seetal benn ndigal a ngoog bu jóge ci suñu boroom jaar ci Musa dikk ci banu Israil lenn ndigal lu leen seen sëriñ ma sa jox dinañ ko wàndal ba jox ko ca lu mat fukki ndigal yu bokkut inna Allaha ya'murukum an tasba'u baqara foo dem fekk ko fa ci àddina bi baqara fépp la am isba'u rek baqara fu xalaas defuñu ko laaj bu bari ba leen di problème ñu naan ko waaye xanaa da nga ñëw bëgg a def nag ay fowookaay xanaa da nga ñëw bëgg di fowe mu ne ëpp te law yàlla naa muslu ci loolu maa ngi muslu ci nekk ci ñi nga xam ne way réer lañu kon fokkat boo gis ab réer ab dafa réer léegi moom dal ne rek inna Allaha ya'murukum an tasba'u baqara xam nga benn ndigal la ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya benn ngoog mu ne leen innahu baqaratun aw innaha baqaratun la faridun la bikrun awaanun bayna salika fa'malu ma tu'marun qaalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma lawnuha ñaari ndigal a ngoog
innal baqara tashaaba alayna ba fa wax ja jeexee mu tontu leen ñu ne ko ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa hiya innal baqara tashaaba alayna ñetti ndigal a ngoog léegi mu wax leen na muy mel ba eggal ñu ne ko al aana jiite bil aqi kon la dale woon ci inna laa ya'murukum ba ci al aana jiite bil aqi lépp baatil la lépp moom dañ koo weddi seetal juróomi yoon ñi di ko danga seen teg Moussa na yàlla def lii na yàlla def lii na yàlla def lii na yàlla def lii ba yàgg ñu ne ko léegi nag yaa ngi door a wax dëgg kon lépp la ca gannaaw du dëgg ndax dégg ngeen li ma wax al aana jiita bil aqi kon la ca gannaaw loolu moo mujj a wax la ca gannaaw lépp laysa bi aqin kon gëmuñu woon ko nañu moytandiku dem ci kilifa di ko laaji ndigal loo xam ne ndigalal digal koko la laaj sëriñ bi ndigal te muy tekki ndigalal digal koko mooy def sa la ngay def fa Ndakaaru ba noppi ñëw ne ko danoo bëgg ba tàmbali ko sax waaw te yëgu ko ba tàmbali ko sax tegu ko la waa banu Israël defoon bàyyi ba Moussa nekk ci xalwaam ñi dem ut or ne dañuy defar ab sëllu yéen tàmbali ngeen a bind Amadou Mox ni yéen ba noppi te sëñ bi yëgu ko loolu kay mooy nan ko ci forcé ñun kat tàmbali woon nañoo bind Amadou Mox ni yéen ci or waaye dañoo dem sëñ bi tere ñu bu ngeen bëggoon mu jox leen digal da ngeen di tàmbali door a dem ci moom bàyyi leen seen tappale yi bàyyi leen seen diili yi bàyyi leen tiiñal gi ngeen di tiiñal doomi Sëñ Tuubaa yoonu murit li ci war ki ci kaw yoon wi te raw ci ñëpp te jiite ñëpp moo ko gën a xam ginaar gu ñu gàddu xamul marché bu sori te gu ñuy diri doo laaj doo taamu fu ñu lay jaarale xanaa mu leen ci ay taalibe te dëggul sëriñ bi te bàyyi seen ndigal yi ngeen di fent te intérêt doo mu tax mu jóg lii yëpp mënoon naa ñàkk am waaye addina nag moo egg foo xam ne damañ moom il faut ñu di leen ko def weddi it il faut ñu di leen ko def ndax da ngeen di làqoo ndigalal sëriñ bi ngeen bañ ko leen weddi waaye ñun ñooy xamal sëriñ bi ne ñooñu ci tappale la ñu nekk su ngeen amee or bu ngeen di bindee Amadou Mox ni yéen def leen ko alal yi bu ko ci daara ji ñuy tabax du moo gën a gaaw ñaareel bi jëf jël moo fi nekk ak jëfal ma jël yaar yooyu fi ne jëf jël yóbbu joxe wala jëfal ma jël yóbbu joxeel la mbaa jëfal ma jël yóbbu lii fab lii mbaa jëfal ma jël denc bañ a joxe dara yooyu rek moo fi am yéen nag benn ngeen ci def jëfal ma jël yóbbu lii téye lii moom ci ngeen nekk te ku leen ci bàyyi da ngeen mujj ci jëfal ma jël téye bañ a yóbbu suñu maamee dañ doon jëfal seen bopp jël yóbbu ñu dem ba yàgg ñu xewal jëf leen ma jël yóbbul leen mooy daayira ñu dem ba yàgg jëf leen ma jël yóbbu lii bàyyi fi lii waaw ña ñuy jox presque 1 milliard yi ñu ciy teg 500 millions yóbbu ko seen kër ñooña jëfal ma yóbbu lii bàyyi lii ci lañ nekkoon xam nañu leen am nañu ko fi def ci yoonu mu xam naa leen jëfal ma jël yóbbu lii te téye lii nag su ngeen ci continuer da ngeen mujjee dem nag ci jëfal ma jël téye te du ma yóbbu dara liggéeyal leen seen bopp lu ngeen dundee te liggéey lu ngeen def ci yoonu murit su ngeen mënta def ci yoonu murit dara it ngeen yor seen bopp te topp ndigal Sëñ Tuubaa ndax ma dar bu darul kenn dana dar boppam te ngeen ba seen diil yii ngeen bàyyi seen tappale yii dinaa leen nettali boo xam ne masoon naa ko fee nettali waaye dama koy nettali pour won leen na mag ñu njëkk ña doon dundee pavillon bi njëkk a muur Sëñ Tuubaa ginnaaw buñ ko gisatulee ci Zaïr Gandigaal lañ ko béyee dafa am naaru Bayrut bu nekkoon fii ci Mbuur daan dem France ka ñëw ci bateau yi di marchandise di jënd ak jaay am ndongob Sëñ Tuubaa bu ñu wax Sëriñ Cheikh Sadie Mbay mu nekkoon fa yaa ustaas ci kanam tuuti may gale bayaan bi rek nga woote naar bi dem bitim réew gis fa pavillon bu ñu ñawee Turquie waaye nag dañ koo binde mbindam or waxuma dañ koo bindee or de dañ koo bind mbind mañ ca bind
wëñ gañ ko ràbbe ba mu doon bind dafa yor melaw or loolu laa wax. naar ba gis ko gis fa benn tableau bu ànd ak ki kaas ak ñaar yaakaar naa aka baraadaam boo tegee baraada bi ci digg bi teg kaas yi ñu wër ko day yem képp dara du manqué. naar ba ne maa koy jënd yóbbu ndax xam naa ne murit yi loo gis ci lu baax boo leen ko yóbbee ñu yët ko seen sëriñ. mu jënd pavillon ba jënd kaas yi ak baraada ba indi ko Mbuur wax ko sëñ Madiagne sëñ Madiagne ne ko mu ne waaw mu ne ko ñaata nga koy jaay mu wax ko mu fay ko ñaar yëpp. jëbaliwul ci sëñ Tuubaa de demul ci xalifa général de demul ci sëñ Muntaxaa de dafa dem ci sax Sadji ma dib sëriñam di jëwrinam. yéen léegi Ndakaaru ngeen di jógee bàyyi seen jëwriñ yi seen maam yi amoon jubali ci xalifa général di ko laaj digal lu tax du ngeen jaar fi seen maam yi daan jaar. ba loola amee mu dem ci sax Sadji ne ko man de dañ maa indil baraada bu ànd ak kaas ak pavillon bu mel nii ki nii nee na naar bi nag dafa ma di yéen murit lu baax lu nekk seen sëriñ ngeen ko yéene kon nag jënd naa ko indi la ndax yaay sama sëriñ. lu ko sëñ sax Sadji wax kon man it nanu daal di ànd yóbbul ko sama sëriñ ñu dem yóbbul ko sëñ Tuubaa. pavillon boobu ci gàttal mas naa leen ko nettali moom lañ ko njëkk a tiimale waaye man li ma leen ci jàngal yéen taalibe yi sama moromi taalibe yi mooy ndax ba naar ba indee loola jóge ko bitim réew ne da koo jënd indi ndax bu ko mënul fi gisee jëndal ko seen sëriñ ndax ba ko sëñ Madiagne Gandigal di bëgg a jënd dafa dem ci sëñ Tuubaa ne ko dama laa bëgg a jëndal pavillon bu ànd ak baraada ki kaasam ma bëgg nga jox ma ci ndigal ma laaj ko taalibe yi ndax loolu la def waaw du tax du ngeen def li maam yi njëkk yi doon def. ndax ba mu ko jëndee daa jawali ci sëñ Tuubaa ca jawrinam la dem jawriñ jànd mooy bu ko sëñ bi ku ci nekk Ndakaaru di wax am nga jawriñ joo xam ne sa maam moom la àndaloon ci yoonu sëñ Tuubaa lan moo tax ngeen sàqi seen kilifteef yooyu leen sëñ Tuubaa bàyyee woon ngeen di seen kilifteefu bopp di def directement ci xalifa général de Mouride lu tax loolu man de sama xalifa mooy doomi sëñ Seex Mbàkke ji nekk ci jamono xalifaam moo di sëñ Ahmadou Maxtaar mi fi toogal Cheikh Moustapha man sama sëriñ mooy sëñ Moustapha Mbàkke Gaynde Fatma su ma diggalee daal pour man jeex na su ma teree tam pour man jeex na waaw fekk mi ngi may diggal lu dëpp ak diggal sëñ Muntaxa waaye jéggi ko fi nag dem ci sëñ Muntaxa di ko laaj Cheikh gi Gandigal moom du def loolu ndax man damaa yoroo wutal noonu xat alima kulu unaasin waay mashrabuhum ishrabu fi masharibikum li laa rasuli ngeen noppal nit ñi balil seen débordé beeg seen tappale yi yoonu murid dañ ko organiser teg ko ci yoon borom bàyyi ko fi dem soppi gi ngeen koy soppi du yoon ku ci am jëwrin yemal ca sa jëwrin yem ci jëwrinam yem ca ko makka bu ko defee ndigal dina jóg wàcc ci woyof egsi ci yéen ngeen noppalu waaye yow sa sëriñ sax foofu sant Mbàkke nga ba ko fa sa sëriñam ba sant Mbàkke bokkut ak xalifa ba nga ba ko fa jubal ko xalifa ba di ko laajal sa bopp ndigal waxatumaa nag nga tàmbali ndigal lu sëñ bi yëgul ba eggal dem na ko lii lañ bëgg a def tàmbali nañ ko lañ lay laaj ndigal loolu koy mooy jox lu ndigal ci par la force. nañu leen góorgóorlu waay te xam ne nag du ñuy jaayil ay nit lañu te Sëñ Tuubaa ci organisation bu leer la ñu teg bàyyi leen dem fa Ndakaaru dajaloo fa wut seen lu ngeen defal Sëñ Tuubaa ba noppi dem ci sëñ bi ne ko dañoo bëgg a defal Sëñ Tuubaa nangam loolu du yoon dem ci sëñ bi ne ko ana loo bëgg a defal Sëñ Tuubaa itam du yoon déglu leen sëriñ bi lu mu wax ngeen def lu mu tere ngeen baax fu mu yem ngeen yem fa ngeen noppal seeni moroom waaye sas sa bopp loo mënut moom di ko laaj say moroom loolu moom yéenut maanaa sas sa bopp loo mënut di ko laaj say moroom loolu yéenut maanaa maanaam liggéey bu amul appel d'offre amul débit amul fond amul financement itam kenn du ko sémbu lu amul appel d'offre amul débit amoo financement ba waxoo ne ñaata laa ci bëgg a def bëgg a jaar ci xalifa général di laaj ubbi compte bancaire di laaj ay xaalis lu nekk nga di ko laaj di dajale loolu xel nanguwu ko yem leen ci kuddu ñu roof leen ci gayet wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu amaa nag li cosaanal wax ji moo di Ahmadou Mourniyan dañoo wax ci histoire ne Ahmadou Mourniyan
boo ko sëriñ bi bindee dafa waxoon maam Cerno ne ko xasida gii de bu daayi wurus amoon ñu bindee ko daayi wurus. xanaa yéen du ngeen dégg wax ji Sëriñ Tuubaa wax bu daayi wurus amoon ndax daayi wurus dafa am waa toog leen ba daayi wurus amagut daa ju niroog wurus de am na ndax bu ñuy mool téere yi alxuraan yii de daa ji ñu koy moolee bitti wet gi ci bitti moom day melxati ko wurus waaye doonu ko nag dañoo jaxase ay matière ba mu niroog moom waaye doonu wurus Sëriñ Tuubaa dañ ne bu daayi wurus amoon daa amut ginnaaw amut bu leen ko jiim bu daayi wurus amoon ñu bindee ko nég leen ba daayi wurus am amaa bu wurus amoon ñu bindee ko nag Sëriñ Tuubaa waxut loolu te ba mu fii nekk la wurus gënoon a bari te waxut ne lañ ko bindee la naar yi daan def ca gànnaar suñu maam yi tëgg yi nekkoon fii ci Sénégal daal ko defal Sëriñ Tuubaa mooy buyaade nag mooy nga am sa àllu bay xànjar wala sa àllu bay përëm wala sax sa àllu bay xaalis bu la neexee nga bind ca am mbind dagg ko noonu kuppati ko ba mu egg nga xam ne mbind ma day marqué fa mbind ma génne mbind lay doon mu doon pax waaye la fa génne boo ko tegee fee mu nekk jëmm ji doon bind am ay araf te ca weñ ga la bokk loolu mooy buyaade. loola de amoon na jamono Sëriñ Tuubaa te santaane wutoon ne nañ buyaade Ahmadu Muxniyan dane su daayi wurus amoon ñu bindee ko booba daayi wurus amut woon ba fii nu tollu sama sëriñ daayi wurus amagut nég leen ba daayi wurus am ngeen da ko bindee mais bëgg laaj wurus yi jàmbur ne da ngeen di tëgg ay araf bindee ko lañ wax bu daayi wurus amoon ñu bindee ko waaye yaakaar naa ne wurus de ko togg ba mu doonum ndox boo ci sëppee xalima di nga wax la neen waaye doo bind ndax booy dugal muy tàkk nañ nég ba daayi wurus am rek ñu bindee ko waaye daayi wurus amagut kon bu leen dajale wurus yi jigéen ñi di laaj xaalis yi nit ñi di dajale si tegu leen ko fenn asalaamaaleykum wa rahmatullah